leen ndokkee lu baax topp nga ñu topp seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan rek ngeen di wéy di abonné di aimer vidéo yi di ko partager ak ñeneen ndax njëriñ li gën a mën a yaatu. mbokk yi ñu indi leen kàddu yi madame Aïcha Camara mooy ki amoon jafe-jafe ci aéroport bu Maroc wala ci biir avion bi kii di président Macky Sall ak jabaram sànnante ay kàddu ba ay saagante am ci ba dem ci yoon am ci. kii di madame Aïcha Camara nag dellusiwaat na ci kàddu yu am solo yoo xam si leeral na ko jafe-jafe yi mu dund foofu ci aéroport bu Maroc ak kii di président Macky Sall ak jabaram pexe yuñ ko doon laal ngir bëggoon koo jàppalu foofu. madame Aïcha Camara nag nee na moom def dara lu dul posé ay question kii di président de la République son excellence wala boog ex président Macky Sall ngir xamal ko ne ko lan moo tax muy rey suñuy doom jafe-jafe yi Sénégal yi dund lan la waaye Macky Sall wàcc ci avion bi dem bindal ko fa ay plainte loolu ma defal ko fa ngir bëggoon koo tëjlu. madame Aïcha Camara nag dellusiwaat na ci jafe-jafe yooyu naka la demee ñu marché déglu madame Aïcha Camara yan leeral la ñu mën a indi ci loolu. Maguette ma doon ko jàppale man ma dugg derrière donc dama dugg rek l'avion tout le monde avait embarqué déjà ma dugg fekk ko première classe ma jabaram man gëmuma ko sax parce que dafa xaw a jeex jabar ji aussi mais ma taxaw marqué le pas xool bu baax ma gis ne effectivement moom la ma ni ko Macky lu tax nga rey suñu doom yi yow yaa tuur suñu doom yi pourquoi nga rey suñu doom yi xam famille sénégalais bu ne dugal nga fa naqar boobu yëpp yaa na ko yàlla xëpp ci sa kaw famille yaa na la àqu sénégalais yi dal yaa na la yàlla àtteeg sénégalais yi rek jabar ji siggi mu ngi nekkoon si téléphone am jabar ji siggi saaga ma ndey ma delloo ko saaga bi exactement garde du corps yi jóge ci ginnaaw parce que ñu ngi toogoon ci rang yi les premiers rangs derrière ñu jóge ci gannaaw ñëw ñoom tamit comme ñëw taxaw baraak ya njool ca kaw am doole ma leen ku man laa rek di nga xam mbokk tukulóor yi parce que waroon na am une dizaine d'accompagnants ñoom ñëpp ñu ñëw ñuy saagante si waxante saagante coow li bëri si kii bi am na ay ci biir vol bi la biir vol bi am na ay sénégalais yu fa nekkoon yu doon tàccu ak ay mag tubaab yu kontaan yu yëg nañu li mu def exactement après man ma dem toog sama place defe ne yëf yi jeex na ma gis ni heure bi jot na heure bi ñu waroon dem demuñu ñu toog di xaar ba 10h30 ma ne kon y a un problème après ñu annoncé ne pour problème de sûreté moom moo tax avion bi demul ma kon ma xam ni yëf yi dafa am suite exactement te gis naa ko mu jug dugg ñaari yoon ci cabine commandant de bord exactement donc ma ni kii am na lu mu lijjanti ak commandant de bord mais que loolu tey laa ci am confirmation parce que bi ma demee au tribunal laa gis rapport commandant de bord bi mu chargé la daf ko chargé ba nga xam ne am na lu mu séq ak mag yi exactement man bi ma duggee fekk naa kii yoom mu nekk ci biir ba tëj parce que boobu avion bi ñëpp dugg nañ ba pare mu fekk sax yëf yi donc li mu wax yëpp ne man dama ko agressé physiquement agressé ko verbalement c'est pas vrai man nan laa mën a agressé Macky Sall ak Macky ni mu toll tous ces gardes du corps vraiment entouré de ces gardes du corps vraiment 10 accompagnants vraiment mën a agressé mais c'est honteux pour un ex-président franchement wax bu yanwul maanaam nopp yi koy dégg war a wér man ko yow da ngay réfléchir logiquement nga xool ndax loolu yenoon na maanaam exactement parce que man kii bu ma ko doonoon xanaa gàddam yi dañ may rey vraiment légitime défense lay doon daal ma ko dama ko posé une question te c'était mon ancien président j'ai le droit de lui poser la question dama ne ko lu tax nga rey suñuy doom exactement pourquoi nga tuur deretu sénégalais yi Macky Sall exactement naqar bi ñu teg yal na la ko yàlla fay yal na ko yàlla teg sa famille te yal na la suñu àq dal àqu sénégalais yi yal na la dal exactement léegi entre autres dama bëgg a xam bi fekkente ni pour sénégalais yi lay déglu aussi biñ la interpellé yóbbu la ci garde ñu ngi yóbbu ci gendarmerie bi nekk ci piste bi d'accord ñoom nag franchement j'étais traitée comme une princesse ok dëgg yàlla parce que xam naa ne gis nañ ne kii amul problème fii bañ nañ ko ba yóbbu yu ma sax fii ci nit ñi nekk si bureau commandant bi dafa am benn lal bu nekk foofu lañ ma lal la drap bu bees tax ne ma yenn fii man ma fi tëdd foofu teg sama saak muuru nelaw foofu reposé wu après ñu jël sama ñu entendre ma wax leen comment les choses se sont passées te man tamit ma wëlbati ko porter plainte exactement parce que je trouve que man la ñu agressé exactement man la ñu doon jabaram moo ma njëkk saaga ba pare ñeneen ñëpp ñëw di ma saaga exactement une contre tous man tamit ma porter plainte contre ñoom yooyu yëpp ça s'est passé ba foofu ma toog ba ci guddi ay boru 10 heures ñu yóbbu ma feneen fu ma war fanaan effectivement defal ko ba mu set defal ma mat la lalal ma ko defal ma ko ba mu baax dugal ma sajaada it ma toog ko donc tu n'as pas eu de problème avec les autorités marocaines non ça s'est bien passé ils t'ont très bien traité tey moom j'étais très très choquée là-bas à la police là parce que au tribunal xaw ma loolu mosuma dugg exactement ndeysaan ouais exactement mais sache que vous avez
Ouais, vous avez le soutien vraiment de tous les Sénégalais et nous sommes très fiers, très contents. Les patriotes vraiment sont très contents de toi et sont de tout cœur avec toi aussi. Tout le monde a quelque Exactement, exactement, exactement. Oui, ce geste est très honteux pour un ex-président. Alhamdulillah. Tu l'as déchargé quoi? Vraiment. Ok, donc bon retour. Alhamdulillah, bon retour et bien des choses. Exactement. C'était pas de votre intention quand même. Exactement. Exactement. Je partais, que j'avais d'autres choses à faire, que je voyageais. C'est sorti spontanément. Exactement. C'est une colère quoi. Exactement, mais tu as le droit de t'exprimer ce que tu as dans ton cœur aussi. Hein. Et puis moi, je parlais à mon ancien président. Exactement, tu as le droit vraiment. C'est entre Sénégalais et Sénégalais. Il n'y a pas de manque. Vraiment, tu as le droit. Tu as le droit. C'est une question. Je n'attendais pas des insultes en réponse. Exactement. Voilà une plainte en réponse. Vraiment. À mon sens. Ok. Voilà. En tout cas, toutes nos félicitations. Merci. En tout cas, et bon retour. Merci. Vraiment. Voilà. Très content de toi. Voilà. Merci. Voilà. Okay. Allez, au plaisir. Allez, au plaisir. Bonsoir, chers patriotes. Nous sommes avec Madame Aïcha Kamara, la dame qui avait des altercations tout à l'heure avec l'ex-président Macky Sall avec sa femme. Nous lui laissons prendre quelques interviews. Voilà, donc je suis rentrée dans l'avion, je l'ai trouvé dans l'avion avec sa femme en première classe. Après l'avoir reconnu, je me suis adressée à lui, je lui ai demandé pourquoi vous avez tué nos enfants. Pourquoi? Et je n'attendais pas des excuses, j'attendais une explication. Donc il m'a pas répondu, il a regardé ses chaussures. Sa femme à côté a commencé à m'insulter, mais alors d'une façon pas possible. Alors je lui ai retourné les insultes. Et puis les gardes du corps sont arrivés sur moi de derrière. Ils étaient juste quelques rangs derrière. Ils sont arrivés, 2 gardes du corps et une dizaine d'accompagnants. Tous sur moi, ils m'ont insulté, j'ai retourné les insultes. Alors ça a fait beaucoup de bruit dans la cabine. Puis tout le monde s'est mêlé un petit peu, quoi. Ça a chauffé un petit peu l'avion. Et puis bon, je suis partie m'installer à ma place. Et puis on est resté là, bloqué 3 heures de temps avant que je me fasse débarquer. Et c'est quand j'ai débarqué, quand on m'a débarqué, que j'ai appris qu'elle avait porté plainte contre moi. Et qu'il avait sur la plainte, il y avait beaucoup de mensonges sur la plainte en fait. Il n'a pas dit les choses qui se sont. Moi j'ai juste posé une question, je ne cherchais pas d'histoire, j'ai juste posé une question. Pourquoi vous avez tué nos enfants? Et j'attendais une réponse, pas des insultes. Et c'est à lui que j'ai adressé la parole, pas à sa femme. Et c'est sa femme qui m'a insulté. Voilà. Parfait. Donc, merci beaucoup la patriote. Vraiment, nous sommes très heureux de vous voir parmi nous. Et de pouvoir continuer vraiment. Je suis passé au tribunal ce matin et voilà, je suis libéré. Alhamdulillah, Dieu merci. En tout cas, sache que vous avez le soutien de tout le monde et tu faites la fierté de tous les Sénégalais aussi. Bonne continuation, focus pour le 17 et que. Madame Aïcha Kamara la kàddu yu am solo yi mu indi tax na Sénégal yi xam nañ la demee xam kan mooy ki ñu ko seqal. Ndakate suñu ancien président dem na ba jóge ci réew mi teewut tëjlu ay nit day doon lu ko neex jàppalu ay nit day doon lu ko neex waaye taraxal ay nit day doon lu ko neex parce que yow dajeeg yow laaj la question lan moo tax nga doon rey suñuy doom amoo benn question boo ko mën a tontu amoo benn réponse boo ko mën a tontu lu dul dem ci autorité marocaine yi wàcc ci aéroport bi di ko boole ak ñi nga xam ne suñuy autorités yi nekk foofu ngir bëgg koo jàppalu ngir bëgg koo toroxal foofu ci biir réewu Maroc waaye comme ni nga ko xamee rek autorité marocaine yi ay nit lañ. Madame nee na bi mu demee jàkkaarloo li mu leen wax mooy président Macky Sall daf leen a wax ne leen moom dafa indi benn plainte wax ne da nga ko doon menacé ñaareel bi tamit da nga ko doon attaqué na ko doon agressé physiquement ak verbalement mu ne leen loolu yéen wul maanaam Macky Sall ni mu toll ak man ni ma toll ak garde corps yi mu àndal naka laa ko mën a li nga xamante ni si nii mooy agressé bu dee verbalement question laa ko posé dama ne ko lan moo nga rey suñuy doom amul benn question bu ñu mën a jox mu nekk kàddu yi am solo jaa ngeen jëf mbokk yi.